dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay kon naka lay jure salafiste. monsieur le ministre yow de lii nga wax tax ñoom ñuy rëppi ka tëb moonte dañuy saaga seexul xaddim appelu maam Limaamu Laay bi lu ne wax nañ ko dangay dégg ñu teg mbindum sëñ Touba naan dañ koy dajji léegi ñu ngay lijjanti titre foncier bu Touba bu xel comme bàyyiwuñu maam Baye Niass 75 femmes lañ koy jiiñ sëñ Touba 33 femmes wax jañ tey teg nag nopp ko dégg ne dalooti naa Ahmed Lo génn mooy seen njiit nee na day ñaxtu ci salafis baatub salafis Ahmed Lo yaa bon yaa yiis Omar Sall taxaw ca mimbar may saaga ba tudd Seydina Mohamed kàddu gu ñaaw ñu ne deetawaay Ismaïla Diallo ñu ne deetawaay Alpha Ba yéen xawma ku leen di bàyyi waaye du man miy jóg bokk ak bàyyi mu sant maam Limaamu Laay tax nag ma def sama balan bu baax te naan ma waaye war nañoo saaga sëñ Touba ñi nga àndal war nañoo saaga maam Baye Niass ñi nga àndal war nañoo saaga maam Limaamu Laay non loolu day d'accord ngeen mën a bàyyi kii nekk Saint-Louis kii nekk diggante Touba ak Ngaabu ñu jàpp suñu kilifa yi di saaga Ahmed Lo yow nga waroon a nëbbatu Ahmed Lo ngay génn di gën a fasal sa bopp waaye loo deful ci yow la surtout sëñ Touba yi am na ñoo xam ne ñu ngi ci TikTok bi di wax tout le temps surtout sëñ Touba yi ñu ngi dégg liy xew ñoom bu leen Ahmadu jaralul génn fasal seen bopp ñu toog ñu ne dañuy noppi ñuy saaga sëñ Touba barki Seydina Mohamed yéen yomal xiyaam Maam Muntaxa Mbàkke rek laa yërëm li tax ma yërëm Maam Muntaxa Mbàkke bala ayam gi daa diis te Maam Muntaxa Mbàkke ji koy Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam la doon xoolal bi fi Maam Muntaxa Mbàkke waxee bu sëñ Touba taxawee yàlla taxaw yonent bi taxaw ci ginnaaw Ahmadu laa jëm ñu koy saaga waxaa bi si guddi ak bëccëg